Ok. Uai, ai, ai, sonna naa. Uai, ai, uai. Uai, ai. Ñaari nit ñëw nañ fi di ma laaj sama yaay sa yaay dañoo amel xaalis yow laay waxal dinaa la kong ba ca kongu kaay ba jëlu ngay waxu dinaa la kong da nga bëgg nga fay nit ñi seeni bor ba nga xamee na ngay lepp ba pare dem na mes ne mentañ ki xamul foo dem fexel ba bu ma fi ñëwaatee na nga ñu fay ay waa karma wala nax man lu mu do gis nga xam nga wala bëgg xamal dama lay ñuus de kan ngay wax yow kan ngay ay lay ay way la xalla la wacce lan tubay ha man dooma rewle ma wacce tubay way ru wara ko fajj wacce tubay tay yow sey mbir nak lu jara xolaat la man dal nijaay koku ni mi def yaram bi doyuma dara sama nijaay lan ah nga bal ma de nijaay waye koku borom ñaari tour lamay jox de nduru mo subhanallah xoma jigen la xoma gor la yow dul moy sa ciat fen ak netali i dul ak fen jank jogol ñu dem yama dak dul taka bi mbal la bi mbal la tax mbal bi beggul ciofo faale wul jaran ciutu la beug dama ni baye sa astaghfirullah gi utul sa far bu bax di jamo fe yalla di ko jegalo fele li fi am ki do amé ram la ma ko wax waaw du gor di ba dama ni ki bo gisee ni mi def di tatchok di mini maña doyna doyna say wax bari na doyna xana nak ken tok ci yapp de jeewu dera doyna yow de duma ko tayel yow duma ko tayel da la tutu ha way yow lan la